bismillahi rahmaani rahim wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin rabbil alamin. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. dellu siwaat nañ ci mbaaxu yàlla ak ngëneelam di ko sant tey ñaan mu jéggal na suñuy bàkkaar, laabal suñuy xol ci barke weeru tedd wi te saxal nu ci lim gërëm ba faw te may nu mujj gu rafet bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi ci weer wi di ñaan suñu borom nangul nu suñu mboolem jëf yi te nangul nu koor gi. dellu siwaat nañ ni nu ko baaxoo defee ci dénkaane sëriñ bi. noo ngi ci fukki fan ak juróom-ñeent sëriñ bi di wax ci bayit yi: wa man tafakkara fi baqaa'illahi subhanahu tabaraka wa taala taallaqa bihi li anna taalluqa biman laa yanfadu yuridul ulwa bilan sifaali wa amma taalluqul mutaalliqiina biman taallaqu bihi fa taalluqun bihi taala li annahu yusiluhum ilayhi tabaraka wa taala. wa man tafakkara fi wujudihi haadihi salaasati wa fi muxaalafatihi taala lil xawaadisi manahahu min at-tafakkuri fi maahiyati zaatihi al-aliyyati al-mutaqaddisa wa min at-tagarruri bi kulli maa yaxurru ka zawil makri wal gururi wal istidraaji alladiina yulabbisuuna talbiisa ibliisa a'aadana Allahu tabaaraka wa taala minhu wa min kulli maa lam yuhibbuhu lanaa abadan amiin. fa kullu maa yaxturu bi baalika abadan fallaahu tabaaraka wa taala bi xilaafihi. sëriñ bi nee na képp kuy xalaat des gi yàlla des tabaaraka wa taala danga aju ci moom, ndax aju ci koo xam ne du jeex day waral ak kawe faw. lu mel ne aju ci koo xam ne daa aju ci yàlla tabaaraka wa taala mooy aju ci yàlla tabaaraka wa taala ba tey rek, ndax dalay yeggale ci yàlla tabaaraka wa taala. képp kuy xalaat am gi yàlla am te tàmbaleewul fenn yemul fenn nuróowul ak lenn dana waral doo xalaat ci dëgg-dëgg jëmmam ju kawe ja te sell ci lépp luy ak manqué. dana waral doo waru itam ci lépp luy wor ñu bari ñoo xam ne dañoo aju bay lëntal kem lëntug seytaane yàlla nañu ci yàlla tabaaraka wa taala musal ci seytaane ak lépp lu mu bëggul ci noonu faw amin. daal koy jeexale nag lépp luy toq ci am xel sunu borom tabaaraka wa taala wuute na ak lool. wallahu taala alam. bi